donc changement boobu am na mais bu nu jàpp ni lépp ci benn bis la war a mën a sottee wala d'un coup de baguette magique lépp dafa war a changer lépp dafa war a mën a baax parce que je dis toujours à Ahmed si alxuraan yàlla jàngal nañu ni àdduna bi mais si juróom benn fan la ko def alors que ñun ñi nga xam ne ay jullit lañu mais xam nañ ni sunu borom bu ko neexoon si benn bi même pas benn fan voilà si benn kun rek li mu bëgg lépp at antu mais mu jël ay fan defar àdduna kon loolu am na li mu ñu si jàngal li mu ñu si jàngal mooy lu mu mën di doon nan ko préparer nan ko togg nan ko jox temps bi mu laaj parce que xëy na Ahmed tey maturité bi mu am expérience bi mu am en 2023 mais amu ko woon en 2020 tey li mu xam ak possibilité yeeg opportunité yeeg extra mais amu ko woon en 2021 donc temps dafa baax ci nit parce que dafa am lu mu koy jàngal lu mel nii nag du kenn nit moo ko mën ça aussi c'est la vérité quel que soit volonté bi Ahmed am quel que soit engagement bi mu am quelle que soit détermination bi mu am quels que soient les sacrifices qu'il est prêt à consentir à lui seul il lui est impossible de réaliser le miracle c'est pas possible il faut que d'abord ku nekk nga jàpp ci ku nekk mooy nit ku ne fa nga nekk nga doon préfet nga doon maire nga doon jàngalekat wala nga doon juste nitu kese yàlla may la nga ànd ak sa xel war nga ci lu mel nii nga jàng ci man lan moo ci sama rôle quelle est ma part de responsabilité est-ce que je dois continuer à regarder cette couche avec le même regard est-ce que je dois me comporter de la même sorte parce que am na yaay ju ko wax sànq ku ci am doom ju mel nii ñu mel nii souvent ci sunu société rus nga génne ko nit ñi gis ko donc da nga koy nëbbu da nga koy jéng da nga koy takk da nga koy tëj mais loolu dafa war a changer mais changement boobu nag c'est par la sensibilisation par la communication c'est la raison pour laquelle je salue à sa juste mesure la communication et bien du docteur et de monsieur le professeur qui sont des communications pertinentes parce que la communication est la clé du changement il faut sensibiliser il faut éduquer l'homme a naturellement peur de l'inconnu nit ñi li ñu xamul loolu la ñuy ragal parce que ñi nga xam ni tey ñoo ngi nekk fii ñuy saafantoog ñoom jàppanteeg ñoom xëy na bu ñu génnoon ci mbedd mi rek ku leen xamul boo leen gisee mën nga leen a daw mais à partir du moment où vous les côtoyez vous les fréquentez nga xam ni ñii kat dafa am lu ma ragaloon rek mais li ma ragal ci ñoom nekkul ci ñoom donc à force que nit ñi ñu leen di sensibiliser à force ñu continuer l'information et la communication incha allah jàpp naa ni comportement yi ak regard bi dina changer mais je remercie du fond du cœur monsieur le maire de Bargny Djibril Faye pour sa taxawaay ci Bargny mais surtout ci kër gii di delloo ci kër Serigne Babacar Kane parce que gis naa bu baax a baax sa taxawaay boobu nag moom la ñuy xaar ci yeneen maire yépp ñu jàppale delloo ci jàppale kër gi taxawu ko parce que yor njaboot gu mel nii mais yombul lu jafe la ay moyens mooy parce que ñi fi nekk ay nit lañu dañuy soxla añ dañuy soxla reer dañuy soxla ndékki dañuy soxla bu nu feebaree ñu faj leen dañuy soxla ay yére tabaski dañuy soxla xar korité dañuy soxla extra te loolu ay moyens la te Ahmed mii mënu ko donc na ci maire yépp jàpp na ci ñépp jàpp parce que lii tey c'est vrai Ahmed moo ko taxawal mais nekkatul alalu Ahmed parce que Ahmed il n'est pas éternel c'est un être humain qui a une durée de vie mais tey jii lii ñu taxawal Tëngéej mais bëgg nañu wala ñaan nañu suñu borom fii ak 100 ans fii ak 200 ans mais mu continuer di law mu bañ a yem fii ci kër gu toll nii mais ñu yaatal ko ba mu doon centre bu gën a rëy mën a accueillir tey ñu ëpp ñu muy accueillir parce que tey même sapeur pompier wala même ñeneen sax ku ci for malade mental ci mbedd mi Ahmed ngay xalaat ku ci gis koo xam ni soxla na taxawu Ahmed ngay xalaat kon tey Ahmed a réussi à s'imposer comme en tout cas je dirais pas un interlocuteur
mais comme une personne ressource dans le cadre de la gestion, en tout cas de l'accompagnement, de l'assistance de cette couche vulnérable. Mais nag dañ koo war a jàppale aussi par le formalisme Fall wax na ko parce que aussi am na loo xam ni xëy na boo koy taxawal sa volonté la sa initiative la yaa ko defar mais dina toll foo xam ni yow rek boo ko bëggee téye aussi deetul doxati parce que la muy soxla en termes d'organisation en termes de ressources humaines extra sa jëmm yow kese deetul doyati. Donc il faut aller vers la formalisation et ça Fall monsieur le maire doyen maa ngi leen di dénk loolu ngeen taxawu ko pour qu'il aille vers la formalisation mais ngeen jàppale ko aussi gën a sensibiliser et les élus locaux et les acteurs territoriaux pour ñu gën koo bàyyi xel. En tout cas de ma part Ahmed loolu jarul sax ma koy wax xam naa ni xam nga ko tu peux et tu pourras compter toujours sur moi. Ce n'est pas parce que je suis plus préfet de Rufisque que je vais couper donc le lien ou le cordon qui me liait au centre Delossi. Ça c'est hors de question. Delossi c'est un patrimoine qui m'appartient, qui vous appartient, qui appartient à tous les Rufisquois. C'est notre propriété commune. te incha allah wax naa la ko sànq xëy na bi ma nekkee préfet du département de Rufisque am na lu bëri loo xam si mënuma ko woon parce que ma fonction ou ma qualité de préfet ne me permettait pas en tout cas de faire certaines choses publiquement en tant que préfet du département. Mais aujourd'hui que je suis ailleurs, que le devoir m'appelle ailleurs, je serai beaucoup plus à l'aise pour être beaucoup plus présent, pour aussi de façon marquée et visible, en tout cas, exprimer ma solidarité et mon appartenance à ce centre-là. Donc, loolu na si saxel dal. Wax naa la ko aussi, je vais à Sédhiou, mais il va falloir qu'on ait une antenne Delossi à Sédhiou. Parce que aussi, li mu wax ñeneen ñi wax ko aussi loolu laa gëm. Il faut que dans chaque région, encore commencer par les régions, mais l'idéal c'est d'en avoir au moins un dans chaque département, au moins un dans chaque commune. Mais à défaut d'avoir au moins un centre par commune ou par département, au moins dans chacune des régions du Sénégal, qu'on ait un centre comme Delossi. Et ça, moi, j'en fais mon défi, j'en fais mon affaire, et on va commencer par Sédhiou. Ensuite, les autres collègues gouverneurs qui sont dans les autres régions, je vais les sensibiliser. Vous allez aller les rencontrer, discuter avec eux. Nous avons aussi d'autres personnes ressources sur qui on pourrait s'appuyer pour créer des antennes au niveau des régions, bien évidemment sous la coordination et le suivi de Ahmed Daf. maa ngi profité ci occasion bi pour vraiment gërëm Tëngéej wax naa ko fi daaw man Tëngéej c'est mon département de cœur li ma lié ak Tëngéej foog naa ni tey c'est plus fort que la fonction que la station de préfet foog naa ni Tëngéej même bu ma affecté woon en dehors du Sénégal le lien qui me lie à Tëngéej ce lien-là va rester waa Tëngéej awma lu ma leen fayee je suis très sensible vraiment du sentiment d'affection, d'attachement que les Rufisquois n'ont jamais cessé de porter à ma modeste personne. maa ngi leen di sant bu baax di leen gërëm je suis très honoré d'avoir servi à Rufisque et ça vraiment je le disais tout à l'heure au coordonnateur il me dit félicitations je dis oui félicitations mais c'est pas en tout cas la promotion du préfet qui est faite à travers cette nomination. C'est l'équipe de Rufisque qui est couronnée, qui est honorée à travers cette nomination parce que j'ai toujours travaillé en équipe, j'ai toujours associé tous mes collaborateurs dans l'exécution, dans la réalisation de la mission publique qui m'a été confiée ici à Rufisque. Donc maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp voilà donc jërëjëf les artistes, les journalistes, ensuite les élèves surtout parce que foog naa c'est soit le professeur ou le docteur qui l'a dit et ça c'est extrêmement important ce qu'il a dit. Quand vous voyez le maire, quand vous voyez le préfet, quand vous voyez le directeur de l'école, voilà, il n'est pas né préfet, il n'est pas né maire, il n'est pas né extra. C'est le fruit d'un travail personnel. Gëm-gëm la. Je peux le dire
ici en toute humilité monsieur le maire man sam papa jàngul sama yaay jàngul kenn jàngu ci école jànguñu français donc et aujourd'hui je suis nommé gouverneur d'une région du Sénégal parce que li mu ci teg en vérité man gëm naa ni lu ma mën a am ci àdduna looloo ma ko may mooy nangu kilifteef nangu sama kilifteefu baay ak nangu sama kilifteefu ndey man gëm naa ni lu ma am ci àdduna moo ma ko may kon yéen it boo leen bëggee ngeen bokk ci xale yi nga xam ni suba dañuy am tur comme ni mu ko waxee bu nu duggee ñu ni monsieur le directeur wala madame la directrice madame le gouverneur monsieur le gouverneur madame le commissaire madame le juge boo leen bëggee bokk ci xale yooyu da ngeen di boole ñaar bi ci jiitu mooy ngeen nangu seen kilifteef gi nga xam ni moom la seen waajur yi am ci yéen ngeen déggal seen yaay déggal seen baay loolu c'est extrêmement important comme on dit ku amul kilifa junne di sa kilifa te ku junne doon sa kilifa nag fa ngay mujjee mën na laa bañ a neex ça c'est un. La deuxième chose aussi mooy nga nangoo jàng dama amoon sama benn ndijaay bu daan wax ni jàng yàggul l'année scolaire fait 9 mois 9 mois sur 12 soo jàngee 9 mois def sa examen def sa composition am moyenne bu baax vous avez 3 mois pour se reposer et année bi si toppaat nga demaat en classe supérieure mais soo nanguut a jàng vous allez redoubler à la fin kenn deetu la mën a recycler ñu dàq la boo nekkee xale mën na laa bañ a sonal mais boo demee ba nekk mag obligation yi war la nga war a am jabar wala nga war a am jëkkër war a am doom war a am soxla war koo faj amoo liggéey amoo place loo soxla dañ la koo fajal boo feebaree dañ la faj bu boobaa nag ngay doog rëccu te comme on dit en wolof rëccu souvent dina fekk jëf wees comme yéen man de moi je me dis su ma yàlla mayaatoon ma dellu nekkaat xale tolli comme yéen kon dinaa jàng ba nit ñi kii wérul malgré man position bi ma nekk parce que jàpp naa ni xëy na ba ma nekkee xale sama xel neexoon na neex boo xam ni la mu laajoon ci jànguma lu toll noonu kon yéen ñi nga xam ni vous êtes encore jeune vous avez cette occasion am ñu leen di encadrer yóbbu leen ci école bu baax ñu leen di jàngal normalement jàng leen après ngeen am objectif am loo leen gëm ku gëm ni man bu ma màggee lii laa bëgg a doon te nga nekk xale te gëm ko je suis presque sûr que à 80% di nga ko doon donc ñoo ngi leen di ñaanal aussi ngeen doon ay màgg et puis am njariñ amal njariñ seeni wéyjur parce que seeni wéyjur ñoom ñooy liggéey jël ci seen xaalis di leen fayal ci ay écoles yu cher jël seen xaalis di leen solal ay mbubb yu rafet jël ci seen xaalis di leen dundal xiifu leen maru leen donc la seule chose bi ngeen mën a def pour rendre heureux vos parents mooy ngeen jàng la seule satisfaction qu'un parent attend de son fils ou de son enfant c'est qu'il revienne de l'école avec de bons résultats c'est que ça un parent bu doon dépenser 1 million ci doomam par mois lu mu metti quand l'enfant revient avec de bons résultats lu mu bari il est heureux parce que il sait que l'investissement qu'il a fait sur son enfant là cet investissement là jar na ko mais parent bu gis doomam mu dem jàngi ñëw indiwul ay résultats yu baax su leen ko waxee su leen ko waxul au fond de son cœur am na lu ko naqari donc na ngeen gën a góorgóorlu ci loolu ça c'est une digression c'est une digression voilà donc c'est le message que je vous laisse les enfants donc voilà maa ngi leen di sant bu baax vraiment Ahmed maa ngi lay ñaanal yal na la yàlla musal yal na la yàlla sàmm yal na la yàlla jàppale yombul nag lu baax moom xamal ni koo gis ñu ni ko waa góor xaw naa dee avant nit ñi naan koy waa góor am na loo xam ne nag boo ko téyee am na lu bari loo xam ne doo ko xool doo ko faale doo ko déglu ayez un objectif précis et ne vous laissez pas distraire par certaines choses am na ñoo xam ne demuñu bëgguñu ko dem buñ la gisee nga commencé au départ dire non du dem ouf tey du dem ça j'en sais quelque chose quand vous êtes venu dans mon bureau pour me soumettre ce projet-là vous étiez une vingtaine de personnes aujourd'hui à part vous à part 2 ou 3 autres personnes mais il ne reste plus personne
donc il faut avoir la conviction, la détermination, donc de porter les projets yi nga xam ni moom ngay porter incha allah avec l'appui du maire, avec l'appui du FAL, du doyen et des autres là, incha allah di nga si am ndam. Donc merci, ça a été long mais voilà.